après weer wi loolu moom ñun ñëpp seetlu nañ ko benn bi ci njëkk mooy gis nañ ni bu waree sa yaram koo ko xool rek te day gis ay soppiku yu ci amoon di nga perte poids loolu lu baax la ndax sunu mbokk yi nga xamante ni amaana ñoom seen dañuy jël lu bari ba seen poids yi yokku amaana gis nga ni boo ndogoo da ngay oyof boo waree ba wari gis nañ ni da ngay oyof sa poids dina wàññeeku sa xol bi dina beesaat sa res bi sa yaram bi day togguwaat mën nañoo wax loolu kon njariñ loolu bokk na ci boo wooree ba wari te ku ne di ko seetlu waaw ku la xool day xam ne yow mii wax dëgg yàlla sa yaram ni muy rësee day xam ne yooyu noonu lu waroon a deñ la mooy li ma la wax yaram bi day bàyyi lépp luy toxique dindi ko ci moom donc bu ñu waree ba noppi mën nañoo seetlu loolu ci ñun waaw loolu bokk na ci li woor weeru koor ba wari li muy jariñ waaw di sant bu baax di leen gërëm ci wax dëgg yàlla waxtaan wi ngeen ma may ma def ko ndax jaamu yàlla la yàlla suñu borom moom fépp fu mu la farale nga am ñoo ca tane as tuut nga di ca wax ak ñoom loolu yiw gënu ko rëy te ngeen may ma occasion boobu wax dëgg yàlla ma leen ci sant di leen gërëm di ñaan rek yàlla suñu borom nangul ñu suñu koor te lii nga xamante ni mooy Darou Rahmane TV waaw télé bi gën a jëm ca kanam waaw di sant bu baax kee ma nekkal muy ICP Arouna Gueye di ko sant bu baax ndax bokk na ci waxtaan naak moom ci interview bi donc muy ku baax nekk fii ci Darou Rahmane wax dëgg yàlla di ko sant bu baax ak personnel hôpital Darou Rahmane ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm waaw di sant bu baax sëñ Sohaibou mi nga xam ni moom it daanaka lépp ci moom la jaar waaw ñu ngi leen di sant di leen gërëm jaa ngeen jëf.